auzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim barke borom Tuuba. kon ñu ngi woon ci waxtaani Serigne Touba wala tom bi borom Touba ci xaaj bi ñaareel bi. Serigne Touba xaadalahu llaahu maxtaara lahoo nee na loolu ñuy wax toggaale nanguwuma ko, waaye ku ma nax ba ma yées loo ba ñu te ñàkk nanga ko yóbbaale, ndax bu ma nee bëreet duma fa bàyyi dara. siw na yées gëléem moo koy def wala maalam. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahoo nee na koy tàggool jàng xasiid ak alhaadi yàlla dana leen sàmm te da ngeen gisewaat ci jàmm, te diggante bi lu ngeen fi jaamu yàlla dana ko nangu. siw na ab tubaab mas naa ñëw ci Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahoo ba mu nekkee gànnaar ne ko daa bëgg mbaar mu muy defi fas. sëriñ bi laaj taalibe yi lu ngeen ci xam, ñu ne ko noo ko bëggee. sëriñ bi ne bismillaahi, lépp lu ngeen bëgg na ngeen ko ci fas. ba ñu noppee di sant, sëriñ bi ne leen bu ngeen noppee ngeen topp si nii ma wax leen lu tolloog seenu dégg. sant yàlla jaadu na ci yéen, ndax man mii mu leen booleel ñetti barab yi laa boole yemale ba àdduna sosoogul ak ba mu sosoo ak alaaxira. amuma fenn kumpa. képp ku yàlla booleeg jaam bu mel noonu mu di la jiite nga nangu ko, jaadu na nga sant yàlla. siiw na loolu moo di gàttal ki. xoolal ñetti bayit yi: allamani maa kaana xabla alxalqi man kaana lii bi karamin wa tilqi, allamtani alxayba xataa sirtu muntabihan anta alalimu alladi allamta yallaahu, walaani al abraaru fi uxraaya wan xaadali bilantiha xiraaya. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahoo ba mu nekkee gànnaar ñetti ndaw mas nañoo ñëw ci moom, ku ci nekk di sàkku aajo mu jox leen xasiid ak yaar bi bin mustafa al muxtaari min mudari shafii ummatihi fil badwi wal xadari. wax ñu bàyyi ko Madina, bu ngeen demee ngeen jàng ko ca barabu yonente bi salallaahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama wa barak. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahoo nee na maa ngi leen di digal yéen ñëpp ci tuub gu sell ak jëf aw yiw ci tàmbalik baraxlu ba ca digg ba, ndax jëfi at mépp dañu leen di yëkkati jëmaleen ci yàlla tabaaraka wa taala ci guddig nisfu Shaabaan. ku ci farlu nag ci diggante boobi deesu ko yëkkati lu dul aw yiw ci guddi googu la ñuy àtte mbir yëpp. ci guddi googu la ñuy àtte mbir yëpp. sunu borom nee na fiihaa yufraqu kullu amrin hakiim. wér na lool. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahoo nee na lépp lu mab jaam yéene du génn àddina te dalu ko. siw na xoolal bay di: mawtu alladina kaabaduni badalu min mawti nafsi maanahaani jadalu, rudda makaida al ida ila al ida yaa man xabaaniya bi muqjili ida, wala yaxiixu l makru sayyi'u illa bi ahli. wallahu alam. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahoo ba mu nekkee Jolof am na bis mu mel ne ku tawat ba mu ca jugee ne loolu ngeen defe ne tawat la ci man ak yàkkale rekk la. ba may ñëw ci àdduna saawituk ndeyjoor képp day yàllay saawituk ndeyjoor képp day yàllay kese, goog càmmooy gi di ko jaamu. ba ñu tappale leen muy yàlla ne moom tappale googi ñu leen doon tappale te mu doon lu metti ca lañ ma doon yàkkalee, te yàkkali gi metti bala ma waroon a doon lépp ma doon ko. siw na Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu ba mu nekkee gànnaar ak Jolof, Sëriñ Omar Mbàkke moo ko daan wat, Sëriñ Xamsatu Jaxate moo ko daan bés, Sëriñ moo Roqee Buso moo ko daan leewi radiyallaahu taala anhum. siw na Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahoo mas nay xool Sëriñ Saïd Mbàkke radiyallaahu taala anhu ba mu yàgg mu ne nañu dem ca dëkk ba wutal ma mbubb mu mel ne mii mu sol. mu nar koo summi joxe, sëriñ bi ne ko déedéet, li ma yéene saa bopp laa la yéene. siw na xëy na sopp gu ko sëriñ bi sopp lay firndeel ku farlu woon la ci mokkal xasaayid yi ak di leen jàng. wallahu alam. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahoo mas naa jàngul wakaana xaqan ak shayaatiinul unaas ak lillaahi rabbi ba ñu noppee mu ne leen bu ngeen xamoon ni ngeen jegee seen borom bu ngeen ko ne woon ana nga mu ne maa ngi nii. siw na lii kon danay xamal ne jàng xasiida day jegeel murid bi boroomam. jegeeg sunu borom jaam bi moo di ànd ak moom ci li muy def ak li muy wax. gis ngeen di ci sëriñ bi teg bu ngeen ko ne woon ana nga. naka noonu aaya bi noonu la ko indee: fa inni qaribun ujibu daawata daa'i ida daani. sadaqallaahu al-aziim. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahoo mas naa laaj kenn ca mag ña ne ko mbaa bokkoo ci ñi may xaslu. mu ne ko ku lay xaslu nu muy mel. sëriñ bi ne ko
day nekk fii fi man ba jóge fi dem faneen di def leneen lu bokkut ak li nekk fii fi man siw na. am na ko mas a tàggu sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu ne ko daa bëgg a tuxu fa mu nekkoon. sëriñ bi laaj ko lu tax mu ne ko kilifa ga fa nekk laa juboolul. sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu ne ko déglul lii ma lay wax ba xam ci yow la wala ci moom. mbindeef suñu boroom ñett rekk lañu mukramun mustadrajun muhmalun mukramun. moo di koo xam ne sa soo ko boroomam jox bay na lépp bàyyiwul genn ñax boroomam itam jox ko lépp lu mu bëgg kookee na mu mel yàllaa ko na melal danga koy nangu. mustadrajun moo di koo xam ne sa soo ko yàlla jox ak ñax dëgg ku ca te teewul yàlla di ko defal li dig bëggam kookee na mu mel dangay xam ne yàllaa ko na melal nga bàyyi ko ca. muhmalun moo di ku bokkul ak ñaar ñooñu moom it danga koy wàcc ca na mu mel wér na ñëw na ci weneen waxin. sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na sama borom bett naa sama borom mbindeefi bett nañu ma bett naa leen mbindeefi bettaan nañu ma bu ñu sàgganee ma bettaat leen. sama borom bett na ma ndax dama nekkoon ak mbooloo jàpp ne maay ka féete suuf mu dexe ma ginnaaw jàpp ma ne ma dama am liggéey boo xam ne ku ma ko jox mu delloo ma ko ma bëgg nga dem liggéeyal ma ko. te mbooloo ma fa fekk su ñu leen juutaloon ci suuf ku nekk jël wenn fepp suuf si dana jeex te mbooloo ma du xaaj. loole la ma bett naa sama borom ndax sas woowu nga xam ne ku ma ko mas a jox mu delloo ko muy aw fetteer mooy sasu mag ba mu ma ko joxee dama koo bay ba bay caraas wa mooy lu bokkul ci sas wi ba bay caraas wa ëpp sas wa loolu laa ko bett. mindee fi bett nañu ma ndax dama bëggoon a bay sas wi ci fajar si ñibbi ci miir ji mooy ñàkkaleer ñibbi ci miir ji ku ñëw fekk fa payees ga mooy lu ñu bay wala mbayees ga mooy lu ñu bay ma noppi te kenn du xam ko ko bay waaye am ci lu mooy ma geesu seen ñor ay këll ak ay njaq ma ne ñii ñu ne nun dañu laa dégg ci tool bi doon la jaajëfal si te xumuma ku leen xamal ne maa ngi ci tool bi loolu lañu ma bett naa mindee fi ndax dañoo jàppoon ne bu ñuy dellu dañuy këppoo seen këll yaag njaq ya waaye defal naa leen ca lu leen doy ñoog ñañu fa bàyyi woon loolu laa leen bette. mindee fi bettaan nañu ma ndax ñoom li ma leen defal ba ma ko saa borom defalee dama koo def zaadan li daaril karami moo yóbbuluk ëllëg ñoom ñu bëgg koo def zaadan li daaril xuruur yóbbuluk tey. mindee fi bu ñu sàgganee ma bettaat leen ci nangu ko ndax loolu taxu leen ma jox leen ko siw na loolu moo di gàttal gi wallaahu alam. sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu mas naa ñëw kër sëriñ Mor Yaasin dem radiallahu taala anhu la mu soloon xaw a fagg mu di ko fóotlu mu jox ko soxna Aminta Ba radiallahu taala anha booba mi ngi ëmb sëriñ mu dem radiallahu taala anhu mu fóot ko wàq ci am néegam def fa potin ma ba ñu joxee sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu mbubb ma mu summi la mu jiitloo jox ko ne ko na koy sol ba muy am doom bu mu ko summi góor la ëmb bu juddoo nangu ko tuddee yonent bi sallallahu taala alayhi wa sahbihi wa sallam wa barak wér na. sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na lépp lu dul génn àddina ci njariñul ëllëg moo di àdduna wér na lool boo bëggee sa dara du doon àddina looy def da nga ciy jublu yàlla tabaaraka wa taala. sëriñ Aliyu Si radiallahu taala anhu mas nay jàng xasiidak fastajaaba lahum rabbuhum ba yegg ci jamilu awsil li jamii al muslimin wal muslimaati am na rabbil alamin. sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu jëm ci moom di ko woo déggu mu ne ko yow Aliyu Si doomi Malik Baasin Si laay wax loolu yi ngay wax boo xamoon ni mu neexa yàlla ak yonenteem ak man mii dootoo ko bàyyi siw na. sëriñ bi nee na mbindam la yàlla tabaaraka wa taala gën a sopp ci wii yépp kon lii yemul ci xasiida yépp la wallaahu alam. sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu mas nay bind ci am néegum ñax bu am ay xar-xar ngelaw li di naawal kaydi mu jël ci xaalis bu tege woon foofa di ko sakke bën yi ngelaw li di jaare am ku yéemu sëriñ bi laaj ko lu mu doon mu ne ko danoo wuute xalaat ci lii nga def. sëriñ bi ne ko noo ci bokk benn xalaat ndax lu ci waay yor lu mu bari fàtte ko buntu la koy doyee te man lii may liggéey yonent bi sallallahu taala alayhi wa sahbihi wa sallam wa barak buntu bu dara mën a jaar di ko yàq gisuma benn buntu bu ma gën a jarala fatt ci moom siw na. soxna Faati Sàmba Jóob radiallahu taala anha mas naa wax sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu sama néeg ba day senn te bu jant bi fenkee fa ma toog fa la ma ceeñeer bay fekk. sëriñ bi wax ko dara beneen bis mu defaat ko sëriñ bi wax ko dara beneen bis mu defaat ko sëriñ bi wax ko dara fekk na sëriñ Mouhamadou Moustapha ñëwoon bay dellu sëriñ bi woole ko ne ko Faati Sàmb loo waxoon
mu waxaat ko sëriñ bi ne ko Muhammadul Mustafa loolu jombante naa ngeen ne fi am na ñoo xam ne néeg bu ñu gënee àdduna tumuranke war na faa jeex siw na sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu mas naa ngëb ci loxoom ngëbub suuf ne suuf si ku mu ci dal lu la dal yaa ko teg sa bopp ba ma ko sànnee ñu koy njëkkante di ko barkeeloo siw na sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na nit dana ñëw fii dellu këram mbooloo topp ko aajoom faju te toppiwu ko ci lu dul kaasu kafe bu mu fi naan siw na sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu mas naa wax sëriñ Hamzatu radiyallaahu taala anhu ne ko xasida gi te moo di astaxfirullaha bihi bu ko iblis jàngoon sax ñu jéggal ko siw na daarul quddus li rabbil alamin mursili ahmada sëriñ bi nee na daarul quddus yi moo di këram gi nga xam ne iblis musu fee teg tànkam siw na loolu mu jiital ak xasida la gu mu tënke noonu damaa xamul lu waral mu jiitu wallahu alam sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu wax na ci sëriñ Mor Jobbe Jóob radiyallaahu taala anhu kooku du ku ñuy nëbbu mbóot siw na li ko waral daam ku ko bëggoon a wax mbir gis ko fa noppi ba mu dem mu door a tàmbalee wax sëriñ bi wax ko loolu wallahu alam sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu am na ku mu doon ñaanal mu tàllal ay loxoom soreele leen sëriñ bi boole loxoye ne ko melal na kuy taataan rekk siw na yëkkati gi moom sunna la lool ci xadiis yu bari lii sëriñ bi wax nag beneen bind la wallahu alam sëriñ Maam Mor Jaara radiyallaahu taala anhu mas naa ñëw njaareem ci sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu na mu ko waroon a ganale ak ñàkk jotam tax mënu ko ne ko teraanga yi ma la waroon a defal ak ganale gi boole naa la ak Malick Basin si mu defal ma ko na nga fa jaar mu teralal mala siw na booba ma nga fa xolli radiyallaahu taala anhuma sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu mas naa wax sëriñ Mor Basin si ak sëriñ Malick Basin si radiyallaahu taala anhuma dem leen rek fu ngeen nekk ma fekk leen fa siw na daarul man naan la leen njëkk a nekkaloo ñu wax luy xam le ne dañoo bëgg a liggéey sëriñ Aliou si ba ñu ko andee ci sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu moom ak ñeneen mu jox leen sëriñ Mouhamadou Amine Gaye mu leen di jàngal sëriñ Aliou dellu si ci kër sëriñ bi di roota ko bale sëriñ bi digal ko mu dellu wax ko ay saar ne ko boo demee nga jàng leen ba mokkal leen dellu si mu def noonu siw na sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu mas nay laaj ay gone ku nekk foo toll beeg si ci sëriñ Aliou si radiyallaahu taala anhu ne ko foo toll mu ne ko toll mu fenn xanaa ci yow rek ku ma raw ci yow laay bañ sëriñ bi ne ndaxam man ku raw ci man raw nga man ku raw ci man raw nga man ku raw ci man raw nga siw na baayam nee na foofa la yéege li sëriñ bi def ci moom wallaahu alam am na doomi sëriñ Mor Basin si radiyallaahu taala anhu ju bindoon kaamil mu ànd ak moom ak sëriñ Malick Basin di ko it sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu sëriñ Aliyu bëggoon a ànd ak ñoom ci sëriñ bi nanguwuñ ko ba ñu joxee sëriñ bi kaamil bi mu ubbi ko ubbiwaat na leen fonk ngeen seen waaji lool xanaa da ngeen a bëgg ma def ko ni Aliyu siw na allahumma bi haqqillaahi taala alkarim salli wa sallim wa barik ala sayidina wa mawlana muhammadin wa alihi wa sahbihi salaatan wa salaaman wa barakatan taxud biha li cheikh alxadim maxtarta wa radita lahu fi lxaali walmaali subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun ala almursalin walhamdulillahi rabbil alamin kon waxtaani Sëriñ Tuubaa wala tombi borom Tuubaa xaajum ñaareel bi foofu la